أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mbokki julit yi di ñu seetaan ci àddina wërngal këpp seen rajo ànd ak seen télé Baol Média Baol TV ñoo ñëw tey jii di fas yéene gëstu ci genn kilifa gu ñuy wax Baye Modou Sarr ngir waajal màggalu Serigne Amdy Seck Ridial 2014 mu doonoon ko takkoo woon ak Serigne Amdy Seck Ridial kon li ñuy def mooy fas yéene koo jox kàddu gi mu jël waxtaan tuuti waaye Baye Modou ñu xaar tuuti andil la micro bi ndax mu gën a leer sax Baye Modou kàddu gaa ngoog dañuy laaj ci Serigne Amdy Seck Ridial ni nga xam ne sa waay la woon di sa jege ñaare nga andi ni ci waaye bala ñuy laaj ci loolu dañuy bëgg nga andi ni sax maanaam Ridial ji yan jamono nga ci ñëw wala da nga juddu rek fekk wajur yi nekk ci Ridial ji bisimilah kàddu gaa ngoog. bisimilah loolu de ku ma ko laaj dinaa ci sawar ba ndax dinaa ci am lu ma wax loo xam ne li ñu doon na ko xam te danañu ko gis li ñu koy gise it mooy man bu ma julloo ba toll ni daanaka daal toll ci juróomi at wala juróom-benni at la ma Cheikh Ridial jël yóbbu ma këram bi nga xamee ne yàlla dogal na mooy ngone sa tuuti bu daal tëdd damay tëral sa ginnaawam saaga ma ci kaal ak naaram ngaw gi saa ba sama baay ma saa ñëw ñu ne waaw ñu naa ma jóg sa baay ngi di dama leen di wax saa baay de du kii man kii mooy saa baay Cheikh Ridial boobu ma xamoon saa baay Cheikh Ridial laa xamoon defoon naa ne it moo ma jur waaw léegi bi nga xamee ne loolu passé na dafa ñëw dama yóbbu ci sama baay ne ko man de Alassane Modou mii de li nga ci bëggan lépp def naa ko ndax man nga ko tudde man nga tudde ma ko may ba ma ñëwee ca bisam ngénte ba fekk ñu tudd ko nga tudde ma ko dama ko tudde sëñ Modou Moustapha ma war a tudd Modou bi dama Ridial laa tudd ba yàlla dogalee loolu it bu daal di ne léegi am na koo xam ne kii ñëwagut waaye dama ko booleeg moom su boobaa foo gis kooko da nga ko gis booba xamuñu ko mu di ko wax bi yàlla dogalee ci xam ni nekk bi nga xam ne dégg comme léegi daal toll na ci war a jóg mënut a jóg te àndunu mënut a dem te bàyyi néew ci ginnaaw loolu it mosu koo def demal naa nag ba ne ko yow yaay Cheikh Ridial lu waraloon nga ne ko yaay Cheikh Ridial laa def lu Cheikh Ridial def est-ce que muy lan mu ngi saa woo xamee ne ma Cheikh Ridial laa tërale ca ginnaawam saa bu nu ma saa génn tukki ci àll bi maa ngi moom képp bu nu jekkee bi nit ñi siyaare ba guddi gi xaaj kenn doxatul mu ne ma jàll ci sama ginnaaw moom Cheikh Amdy Cheikh Amdy te Cheikh Ridial ba ngay tuut tànk ne si moom ca ginnaawam nga daan tëdd ci ginnaaw la ma daa tëdd ba tax nga yaakaaroon ne mooy sa way jiwu góor waaw ma yaakaar ne nag moom mooy Cheikh Ridial loolu rek laa ko daal def dëgg la moo nekk sax waaw ndax loolu la def na ko ma xam ne nag léegi gi law loolu am na Cheikh Amdy yàlla ni mi nga xam ne moo nu boole xam naa Cheikh Ridial mi nga xam ne dégg ko moo nu boole sax laay wax ndax xam naa loolu moo xam lu mu ko defee waaye ba nga xam ne yàlla dogal na ma sëñ Cheikh Amdy ma toog Cheikh Amdy woo ma ñëw mu ne ma léegi yoway sama xalifa maay sa sëriñ waaye yoway sama xalifa ndax noo bokk baay su ma la nii bokk baay ma bëgg laa xamal ne la lépp lu ma doon ma di la ko wax saa yoo xëyee sëpp say tànk saa buntu yi duma ko biti gisuma la
loola laa fi nekk ba ñëw fii ci Touba. bi ma ñëwee Touba. loola laa fi nekk. ki nga xam ne dégg ko booy sama soxna. di fan ñang nga xam ne dégg ko ba nga ca kër ndeyam. man ma nekk ci kër sëriñ. est-ce que. ñu ne lii lay koy ba wax ci. ndax bët bu set. jant bu fenk ba def ko lu war a mat nangam ay weer daal ñu daal jar nañ ci wax su fekkee ne mënu ko nañ ko bàyyi mu wuti keneen. ba ñu àndee bokki fan nag àndee ñëw si sëriñ am bi. da leen ne. lii seeni tànk ñu ne ko Modou mii de mooy suñu tànk ndax kii dañ ko jox te yoru. su ko mënta yor nag ma bëgg mu seeti keneen. mu yërëm ko laal ñu seeti keneen. sa yam bi ne ko. fan ñang mii de. ak Modou mii de. dee rek leen di taxale. dee sax du tax ñu tax ko. te balaa xamal ne fan ñang mii de. loolu moom xam naa ne sëñ bi moo ko def. doo am wujj. fan ñang mii de doo am wujj. Allahu akbar. waaye booba ñi ma bëgg ni mu bare. waaye mënu ma ci am kenn. ndax baatam boobee. baatam boobu looy rafetlu. waaw. waaye may ma daal di teg ko rek la jàpp ci moom rek. ak fan ñang. wallaay rafetlu. waaye ba jàppee ci ñoom ak itam. réy ci mu ma ko. Allahu akbar. ndax yaakaar naa ne fu ma dem. ak lu ma def. dara du ko mën a dindi. wér na. waaw lu ma bëgg. sa ñam di bëgg na. lu ma bëggut sa ñam di bëggu. dëgg la. man nag maa ngi sant. ndax fii mu ne yàgg naa. ndax ca Cheikh Diallo ba fii mu ne. koo xam ne kii den ko moo la yar. ba nëgg ni sii nga mën a wax ak nit ñi. sant nga. dëgg la. sant gi sant naa ci sëñ am bi fu cant gi yegg rek sama cant gi yegg na ko. dëgg la. ndax lu ne def na ko li ci ni lépp sax mënu moo ko wax fi mu. waaw li sama digg see xam. waaw. dëgg la. léegi bi nga xam ne yàlla dogal na Cheikh Ridial mii di toog. nu jëkk fii ba reer ba noppi mu ne ma. damaa bëgg nu dem Dakar. ma ne ko sëñ bi Dakar guddi gi xaaj na di mais dañuy dem rek daal di woo Xaadim. booba Xaadim may safóor bi. mu ne Xaadim mu ne ko taaral wata bi. dama faw ba soo teg ci wata bi ma daal di jël faw ba soo teg ci wata bi. nuy dem ba Kaañ. àllum Kaañ xanaa ko la xam ne wax. mu ne ma Xaadim taxawal. Xaadim taxaw. mu daal di wàcc. bi mu wàccee. lu wàccee dégg nga daal di dugg ci gottu xam nga àllum Kaañ nga xam ne dégg lépp dafa ràbbaloo. lépp li nga xam ne mënoo fay jaar fenn. mu dugg ci biir. moom ci alhamdulilah wala. bu mu duggee ci biir toog la fa lu toll ni ba nga ñëwagut fii ak léegi foofu la war a toll. bi nga xamee ne yàlla dogal na nu jaaxle leen ndax wata baa ngi ci kaw tëli bi te sëñ baa ngi ci biir àll bi. te xamul lu mu fi nekk xamul lu ko jàpp ndax booba àll ba lëndëm na. suñu xel dëgg mu gën ne yéen de xanaa jaaxle ngeen ñu ne ko waaw mu ne Cheikh Ridial dee ma woon. Allahu akbar. ndax wax na ne. sama gannaaw de li ma bëggoon de Cheikh Ridial mii fi ne. moom ma ko yeggalee. muy lii mu nekk tey. Cheikh Ridial mii nga xam ne mooy taaw sëñ Amdi Seck Ridial. mooy taaw sëñ Amdi. Allahu akbar. moo ko ne lii ma nekk léegi moo ma ko yeggalee. loolu la ko wax. bi nga xamee ne yàlla dogal na it loolu.
mu ne leen mu daal di dikk toog ci woto bi ne ma léegi de ku ma neexalul du ma la wax li nga xam ne moom laa doon dox boobu maa ngi mooma ne ci woto bi ak Moustapha Seck ak Modou Mbaye waaw Modou Mbaye waaw ma ne ko sëñ bi de ku ni dindi ñaar fukk jox mu soog maa nett bi nag li mu doon dox léegi Cheikh Ridial taaw sëñ am di bii de li ma bëggal moo ma ko yeggalee yoonu sëñ Tuubaa bi bii ma ne léegi sëriñ bi mu ne ma ne ko léegi waaw loolu loo ci wax mu ne ma sëñ bi ko taa gënale xanaa loolu gënale ndax man lay jooju wax te ku ko wax te dara génnu ma ci man de cant laa ko def alhamdulilah ma ne ko loolu de man ñun ñii de cant lañ ko def cant lañ ko def dëgg la waaw Baye Modou loolu cant la ñun ñii itam bokk di njaboot gi toog rawatina am di mii nga xam ne moom lañ tuddi sëñ am di ñu ngi sant ci loolu waaye dafa am benn xese buñ mës a dégg sëñ am di def ko ci yoonu Ndakaar woowu ñu ne dafa mas a fekk ku yor ak juróom mu dem ku yor ak ndawal loolu bàyyi noonu waaw dana jóge fii jëm Ndakaaru xam nga moom ku bëgg ndawal lu dem ba lëkk bu su nga xaye ko moom ay gàtt rek la ñuy rey xare ba gën a duuf la ñuy rey lu dem ba toll kifin bi ni bu sey ñu ngi ci wetu yoon bi mooy fi ñu jaay njaq yeeg yooyu waaw foofu lañ koy te boobu damay fàttali tudd ci wetu Bambey waaw Kër Seer bu ñu yéegee foofu bu seen xar mi tànk yi wékkee ñaari tànk yi ñaari pooj yi bi tànk yi wékkee mu seen ko ne ma waaw kii de mooy moom li moom mënees na ko romb dema daa ko yi fi jàmbal kay pour moomul da nga ko romb dem mu ne ma wàccal ma wàcc mu ne ma soo demee nee ko na peese ñaari tànk yooyu na peese lee mu yor lee wékkee na ko peese ba wax xam ne mu toll mu wax ma ko ma de wax ko waaye daal di wékki peese bu mu ko peesee ne ma léegi de fukki kilo la ak xaw ma ñaar xaw ma ñett am na lu ca tegu la mu ñëw wax ko mu ne nee ko na ko fab indil ma fii ci maal bi ba mu fabee ndawal ga di dugal ci maal bi ba noppi ñëwu ko daal dafa taal wata bi dem waa ji daal di wëññeeku dem ñëw ci ñëw. xam nga defe naa ne ñàkk na. coow la tàmbali. waaw defe naa ne ñàkk na. ñu dem Ndakaaru. moom ba mu wëññeekoo nag ba nga xam ne ko tool ñëw na fa mu ko jëlee woon. bu ne ma wàcc te mu ne ma woo ko boo demee woo ko mu ñëw. ba mu ko woo mu ñëw. mu ne ko léegi loo yow de damaa jëlal sa yëf tey dem te xanaa booba noo yàq la nga wax mu ne sëñ bi jaaxle wu ma de ndax damaa xam ne lu mu mën a doon nga def ko ci nit ku baax loolu yàquwul parce que li ma bëgg daal mooy nga di ma dolli ñaan di ma ñaanal foo toll sëñ bi lamb poosam wóor na ma ne lam ko jox mu ne ëpp na yaari xar yaari xar yi mu jënd dafa ëpp na ko parce que waa ji ne ko man de sëñ bi dama bëggal nga jaar boo lëgee boo fa jaaree nga ne àll dem ca kër ga am naa ngi jaboot goo xam ne ji ma bëgg laa jokk ci yow mii njaboot ga jokk ci yow waaw ndax xam naa ne nit ku mel ni yow yombul kon nag sëñ bi maa ngi jéego lii nga ma jox nag damaa xam ne moom la ko delloo da ngay defe waaye moo sañoon ñaan yi rek nga may def sëñ bi ne ko waaw waaye lii lay tàmbali boo xam ne bi sama diggante yow ak wëllëri bi nga xam ne jaar na fi ak muñ gi nga muñ ci lii nga xam ne ko moom laa yóbbu te xam nga du ma ko yóbbu loolu laa ko def waaye defi moo ko lenn lu lool léegi sëñ Amdi ngan gàmmu gane woon sëñ Abdou Lahad ndax am na lenn loo xam nañ ci mën nga nañ ko cee baaxee gan sëñ Abdou Lahad ko ba fii la ñu xëyee yoor boobu daal
lu dem man demee ci sa yem bi yaa ngi ci sëñ Ablaat man demee ci sa yëb laat lu wokk lu bokk toog mu ne ko am di mu ne ko yow day xanaa da ngaa xamut ndax yow day may seen yaay leer ku ma sañoon it foo toll di ñëw ci man di wax ak man may wax ak yow dama bëgg itam yow sa magi taalibe yi nga am yëpp na nga leen woo ci bisub altine na nga leen woo ñuy ñëw ah mu waxtaan ak ñoom mu daal di woo mboolem ñi nga xam ne comme ñooy magi taalibe yi bàyyi daam kan ci gerleeg ak waa ji Fall Ousmane Fall ñun ñëpp ñu woolee ñu ñëw bañ ñëwee man la xaw ma li sëñ bi woote man daal lii jaaxal na ma sëñ bi daal di ne sëñ am di li man ngaa ñooñu mën nañoo dem këram googu gi tolloog jumaa ji nañu fa dem nañ leen nekk leen toog fa saa ba xaal bal demee toog fa saa ba li toog man de lii jaaxal na ma la jëli nit te xamoo la ñuy woote man jaaxal na ma fi na koy waxee rek lu mat juróom benni dongo yoo xam ne yi dañoo yegg ñii dañoo yenni ko ay xar teg ci palaat yi palaat ba na am xar lañ ca teg ak ñetti paak ndax ñetti nit ñu la boolem xar def ko ba nga xay den ko def na koy ñun ñëpp laaj na la mu teg paaka yi daal di teg fi njarme moom daal lu ne def na ko lu ne ci àdduna teraanga rek xeeti teraanga yëpp rek waaw def na ko bi ñu jëfandikoo ba noppi muy mu ci dara waa ji mel ni mbay ji moom andi na ci loo xam ne moom tubaarkal man la ma ci indi naa ci nag lu may jox fan ñëw moom tubaarkal waaye lu mel noonu da koo def ak Cheikh la Jàll sëñ kii balaa ñuy dugg foofu maanaam ca loola maanaam dafa mel ne am na ay bagage yu mu ko fa joxoon wala am ci leen loo xam joxaat nag foofu laa jëm man bu ma fi ma dugg damay day yegg waaw bismillah waaw ndax bala defee noonu ba noppi ba jëfandikoo ba noppi danoo ñëw ci kër gi loolu jox bagage yi joxe ko fan ko doon jëfandikoo danoo ñëw ba ci kër gi mu yebal benn dongo est-ce que mu teg baraada teg kafteer te yooyu nag moom dara manqué wut ak tablette baraada bi yeeg kafteer yeeg kaas yeeg kaas yi lépp moom la lépp mat na baraada bi ay kaasa mat na ak tabla ji noonu tabla ji moom bokk ci seen réserve ne or sëñ bi ne lii nag ñu jox ko sëñ bi ne ko suñ bel ko jox Allah li nga xam ne yàlla dogal na loolu mu daal di ne ma mu woo ma ne ma léegi man day damaa bëgg baraale bi ak bagage bii de nañu ma ko tegal fee kenn du ko yóbbu ci wanag kenn du ko def ci leen dañu ma ko dencal fee ku ci dara tax doona it la ko def li nga xam ne yàlla dogal na mu def noonu ma lu jekki ba am lu mat ñetti fan mu ne ma dama bëgg lu dellu ca sëñ ba ñu dellu ci sëñ ba ban demee mu sant sëñ bi ne ko yow de am di da ngaa xamul dama la xam ba tey yàgg xanaa da ngaa xamul ne loolee ma def bis bi yemal xayaam noo koy bokk noo fay daje sunu daw yaay ñoo fay daje lu waral bis bii dégg ko seen bis yi daje wér na noo fay daje sunu dab yaa fay daje lu waral bis bi bisu sëñ Amdi bisu Cheikh Dia Cheikh Amdi Cheikh Abdoulaat sëñ Abdoulaat ñaar fukki fan ak ñett ci koor ci koor yi waaw lii la ko wax benn bu ne ñaar fukki fan ak ñett yemal xayam noo fay daje ak sa mbooloo
loolu sëñ Abdoulaye wax de lu ma ko leen li mu mooy waral bis bii nga xay den ko ñëw ko bokk kenn mënu ko wala fanga loolee mu woo teranga jëmu woo def ko leen lii nag moom la ñuy daje di te di ko def loolee mu gisuma leen lu ko mën a ko bis bi de gisuma ko mën a moo tax nag bés bi sëñ Rijaal mii daal di santaane ñu ñëw ci ñu mel ni yéen ñi ñun waa Baol TV def ci ay gëstu ngir lu mel ni ñu jàlle ko àdduna wërngal këpp ñëpp xam ko kon baloola mais gis nañ da ngaa daal di takku rek toppit Baye Rijaal mii di ko jàppale na nga jàppale woon baayam yëg-yëg boo am ci bi nga duggee ci mbir yi seet ne ak yokkoo ngi ci loo ñu ci mën a wax. loolu yokku gi moom xam naa ne man xam naa ne lu ma xamal la xam naa ne si ñëpp leen wax na ko sax waaye man mi nga xam ne maa doon taalibeem yokku yi dama koo xam ndax dama daan xëy mu ne ma waaw Moodu ma ne ko fekk mu ne ma waaw loo gis bii loo gis ma ne ko di ko nettali xam naa ne loolu moo ko def loolu moo ko def gis nga buntu kër bi buntu kër bu njëkk ba génn guyee nga fa goo xam ne bii yaatuwaay ba toll na ni néew yi ma nga fa sax si mu ne guy googee ba ma ko ne sëñ bi waaw ma ne ko man dama lay laaj loo xam ne dama koo gis te loolu xamul lu mu lu kii ndax damaa gis fii garab gu sax fii guy la gu mag goo xam ne gii ay bëy di ci génn man de loolu yi dama la koy laaj mu ne ma waaw yow rek loolu gis nga ko ma ne ko waaw loolu gis naa ko mu ne ma damaa bëgg nag léegi nañu ko wormaal jërul nga rek ko wax kenn nag waaye la wutal loo xam ne lii da nga ko fay def boo ko fa defee masala nga xam ne daal dana dox suñu diggante ba nga xam ne dañ ko dana def boo déggee ñi naan bàyyi mbaxar waaw mbaxar xam nga mbaxar taalibey Cheikh Abdillah taalibey Cheikh Rijaal la mbaxar taalibey Cheikh Rijaal la taalibey jinne taalibey jinne la foofee nga xam ne ko mooy taalibey jinne ya man Cheikh Rijaal yóbbu na ma fa la ma fa yóbboo danoo ànd timis mu ne mën a dem gët nu dem bay lox lu war a mat ab tool daal mu ne ma taxawal mu taxaw ne ma man de dama bëgg am fu ma la yónni te ba nga dem moom am Cheikh Rijaal Cheikh Rijaal bàyyi rek laa wax ma ne ko bàyyi foofu noonu mu ne dem rek boo weeral ko ñu tegg loxoom bi sa bopp bi ma daal di génn àdduna génn naa àdduna de dem naa ci dëkk boo xam ne bi toll na ci Tuubaa gi bu ma demee fekk góor ga toog seen kilifa ga toog wax naa ne yaatuwaay bu mat na ci boobu nekka bu dijoo wóor na ma ne moo taxaw sala sa loxo ca kaw du ma ko jot di jaay taalibe bi yi nga xam ne ñoo ko war de kenn ku ne den ko ñeen ngi boo da ngay xool sa kaw seen guddaay ñii nga gis ñu ne ci suuf nga xam ne den ko maasu gane yii la kenn xamul nañ toll ba may mbaxal ne ma waaw xanaa sëñ bi la yónni ma ne ko waaw sëñ bi de ma yónni waaw mu ne ma nag léegi soo demee nee ko gaaw dinaa fa ñëw bu gaawoo dinaa fa ñëw yàlla dogal noonu mu ko waxee woon loo xam naa noonu la ko defee moom xool naa ne loolu moom ñoo ko xam seen ay dëkkam ak sëñ bi waaw waaye loolu la ma wax ba ma ne tegg loxoom saa bopp ma ne xefet wala ma waaw loo gis ma de ko nettali lii mën naa ma gis nga ñooñu nag samay taalibe la ñu ñooñu ñëpp samay taalibe la ñu damaa bëgg nag léegi lu mu la wax ma ne ko nee na bu gaawoo dana ñëw mu ne waaw bu gaawoo ba bët set na nga dem ci ni seen nga boobu woon sa darka set na nga fa dem toog boo fa toogee ba woola nga ñëw
ndax man boobu dama naan daw di dugg ci nii ba néeg war nañu def rek. waaw waaw. bi yàlla dogalee loolu. ba loolu ba mu fi xam naa kooka waxtaan nañu ba kooka dem na. mu woo ma ñëw mu ne ma. dafa ñëwoon loolu indi addiya. addiya ma ne ko addiya la doon andi. loolu mu ne la ba gaaw ba ma ñëw addiya yi la doon andi. xam nga ñooñu seen addiya bari na de. mu ne nag dana ma bëgg. Touba laa bëgg a dem. boobu mu jógee nag Touba. léegi foofu fii ci këram bi Darou Seck. jëm Touba. loolu la rombe sama baay. mu ne ko alam mu lu mu woteeloon na ma sama baay. nekk li nga ci bëgg lépp def naa ko. mu daal ne léegi nag la maa jëm Touba. su ma demee. dafa am kat ñu ngi woon ci sama kër. séeréer ji ba nag laa yëg sëñ bi. la ma la waxaan ca mudi mi bu mu julloo. loolu laa la wax sama yoon wii. sama yoon wii. samay taalibe ñoo ma siyaare si te ñooñu di ñu ay ni nekkuñu fii ci jamono jii. ñu nekkuñu fii te moom mii di dem na ko. loolu dong laa la ci bëgg a xamal. ndax Modou ba mu jullu ba mu nga tuddee ko Rijal maa dem tuddee ko sëñ Modou Moustapha ma war a tuddee loolu la laa def. damaa bëgg nag yow sa bopp poste bii nga xam ne dañ koo yeew. ñu di ko wax fële. saa bàyyi la ko takkal nii boo xam ne bii ni mu yaatoo moo ëpp sama néeg yi. sama néeg di lay am xar bu rëyee xar mi def ko ay seel wékk ko ci néew yi. saa boo xam ne maa ngi suqi wékki yetti seel daggatal ko de boobu fa ay yàpp rek lay lekk sama lay di ko rey di rey am xar mu jeex mu reyal ko mel ne def ko ay seel wékku saa yi bu wékkee yetti seel wala yetti jox fa suuf yetti seel yéy di leen jox na ci man waaw yàlla loolu bay soqi fas man ni ko laajale maa soqi di soqi nii di soqi di muy soqi ba yëkkati tànk fos yi di ñooti nefale bi mu ne tegg tànkam bi sa loxo bi moom fas yi waaw moom fas digga di yëpp daa xool lépp may yi mës nag man bàyyi jàlle ci nii man xaw ma ñu ne ci wala bi di ñëw lu muy daal dina ñëw kat daal di ñëw ci wudd bi ñëwee ci wudd bi fekk fas yi teg na loxo tànk bi sama loxo bi ma yëkkati mën moo koo yëkkati mu daal ne ko fas yi teg ci tànk bi lii lépp rek ñor wet mu ne ma waaw lii nag ma ne ko lii mu daal ne naq ci suuf si ne ko tegg fii ci la dagg-dagg bi ne ko bu mu ko fa raayee nii mën ma laal na mu mel yàlla wala loolu bu laal li dem ne ma léegi kat da ngaa bëgg ci sëñ mu dal sa waaw bi ma ne dama cee dem ca laa jëm waaye dama yor xaalis boo xam ne bii dafa sew dafa man sëñ bi duma ko jox xaalis bu sew bu mag laa koy jox ñaari téeméer xam nga ñaari junni demal wàññi ko lu mat juróom benni kayit la wax bañ ko ay demal ci dëkk bu ma nga wécci ko kay bu ma daal dem aafee booba suñu dëkk yi dañu di dend waaye bokkuñu waaye noo dend ma dem ba nga xam ne dañ ko génn naa mbedd mi nga xam ne dañ ko mbedd mi ma dugg mbedd mi daal di yegg suuf daal di jënd xaalis bi di ko wàññi su ma wàññee ndax booba juróom la boobu ma wàññi muy juróom ma wàññi muy juróom benn ma ne bàyyi mii di laa juum delloo ko wàññaat muy juróom ñaar mu ne moo delloo ko wàññaat muy juróom ñett ma daal la ñokkat daal di wàññi ko ñu damay dellu ne ko lii nga ma jox ëpp la ngaa juum mu seetaat ko
naka ma dama waaxu ba jub ko mu ne ma yow mi yaa xanaa waaw xanaa da nga ko loolu da nga ko doon seet ma ne ko waaw mu ne ma da nga war a nekk ba yegg ci bu fekkoon ne da nga koo seet mu manqué loolu da ngay manqué faw da ngay manqué faw waaye bi nga ko seetee mu xëpp nag kanam rek allah akbar dërëm bu ñu moroom ma fekk ko allah akbar loolu ma yàlla defal kii ne ba kii ma toog wér na wér na bii laa réer li fii dégg sama gisee loo xam ne juróom-ñetti kii nga xamu aw kayitu kii bi na ca ne buy juróom-ñetti fukk dong gisi la réer fii moo koy seeti gis moo ko ma ne ah loolu léegi mu saafaraw fii laa toog ñu yit ma xaalis nii ma gis ni laa tax ma daal di ñëwaat dëgg la dëgg la dëgg la xam nga Cheikh Diallo mën a fay moo mën a fay ndax liy wér ci wóor mooy maanaam booba ak léegi defoo lu ànd ak sëñ bi topp ci ndigalam di ko jëfee ca loo soxla mu faju loo bëgg am ko te itam ay jafe-jafe jaar na fi yoo xam ne ñëpp defoon nañu lu toogaat di wax te saa borom def na di am soxla ma faju nag mooy mbir mu jub mooy aaja ji faju kon loolu Baye Modou day loo xamante ne dañoo bëgg nag noonu la ko sëñ bi baatale tam te it mag nga moom am nga ngërëm ndax gis na ne góoroo yettoo lu sëñ bi bu soxlaa nga jóg taxaw ca ngay def ca sa dara manqué wut macha allah njaboot gi seen lépp mat na yaa ngi tedd ni nit ñi tedde kon ñaanal nu nag ñaanal njaboot gi ñaanal Baye Ridial bi ak ñi ko topp ñëpp itam nag loolee barke boobee nag ak sirru boobee mën nañ koo def ci ndax sëriñ dina ñaanal taali waaye taali bi mën naa ñaanal sëriñ Baye Modou waaw waaye day xaw ma kenn waaye man ñaanal naa Cheikh bi ci laa koy tàmbalee ndax moom ma ko wax ndax nit ko taalibe boo xam ne bii leen ko da nga ko seet mu doy la doo ko xeeb dafa def taalibe bu ndongo la ci ginnaaw rek laa la toog bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ Mbacke soxna la woo ko ñoo ko dama bëgg ko damay dox def tournée boobu lay soog a toog de ni mu def tournée dén comme nu wër réew mépp nu wër ban demee ba fii dëkk bu ni fii waaji na di mocc ay lamb-lamb gol bi benn wota ñëw fa ca guddi indi fa ay der deri laxasaay sëñ bi ne sëñ Mbàkke ne woo ko ne ko dama bëgg kenn ku ne nga jox ko der ak laxasaay ndax solo loo doon na laxasaay ay der deri soldaar yooyu yëpp li ñu kenn ku ne ñu jox la der parce que ba ñëwee ba fii si yam bi moom xam nga baa xam ci dafa ëpp nga dafa der googu di nga ko may ko kii waa ji ne ko fabal fu ñu koy waxee sëñ bi woo ko sëñ Mbàkke woo ko mu ne ma al ma sa der googu ma ne ñëw maa def fa sëñ bi te yoruma der ma ne ko man du ma la ko jox moom kay den di laa man ma jox la ko ma doon sëriñ nga topp ci man di sa kan est-ce que loolu de laa man naa loolu daal laa man ndax yow dina yow der gi dañ ko defoo ko nen di defoo booy ju sa sëñ bi woo nga fa takk ko lu may dégg ko da nga koo sàggane man mii takk sama der gi topp ci yow de su ma la ko joxee na nga topp ci man moo ñu ko réer ma soog a wér ci der googu day jox ko est-ce que mu dem siyaare est-ce que alhamdulilah alhamdulilah xam nga loolu day loo xam ne lii fii ne de bo day am ne moo xam nga léegi daal léegi fii ci kër gi di waxtaan yi waaye man yàlla yéen a ko mën dëgg la yéen waxtaan yi moo koy mën ndax li may mën mooy fii sëñ bi jaar ak fi Cheikh Ridial jaar mu mën koo wax te li ma ci wax dara lu fi des ndax sama baay bu muy jébbalu Cheikh Ridial boobu kenn ni boobu ndogal kenn jébbalu dëgg la moo fa njëkk a jébbalu dëgg la muy kër muy jébbalu ji sama baay saltige woon boobu ay siñ ndogal amut kenn la amut boobu moom saltige am dëkk bu mu dem dënd yi topp ko den ko ak tama yi
ñuy yendoo dénkoom de xibaar yi dénkoom rey seeni bëy seeni xar ba jant so mu fanaan ba ca ba ca beneen dëkk gën yi topp ko su mu demee fekk ko ca guy ko ki diggante Ndaxaar ko ngët guy gaa nga ko mu fekk fa Bayra Jaar booba loolu lépp wàll la bu ne kërëj mu wàcc fa suuf wàcc mu yow moom ko ma ne sëñ bi ma bëgg a jébbalu maa bëgg a jébbalu fas wi nag jox naa la ko ak lii ci ni fas wi moom bëggu ci dara ba mu ko joxee façon sëñ bi da ko ne yow de waaw yow lu tax ngay jébbalu nga ne damay jébbalu te yow réew nit ku topp ci yow nga ne damay jébbalu ak dënd yi tama yi ba sax boo xëy ñu topp ci yow ba jant sax nga ñëw ne damay jébbalu ma ne ko waaw loolu lépp laay woon gannaaw soxlaatuma ci dara yow rek laa soxla. moom sa waajur nu mu tuddoon. Alsaan Sarr. sëñ Alsaan Sarr. waaw sama baay Alsaan Sarr. mu def loolu. waaw. ci dégg ndogal. ñëpp a xam ko. dëgg la. bi yàlla dogalee loolu. sëñ bi nangul koy jébbal ko. sama baay ñëw. loolu moom dañ ma koo nett. dañ la ko nett. waaw. bi nga xamee ne ñëw na. mu daal di summi ko ba set. di fab mboolem sër bu ne. fab dem ba wéer fab malaan mi fab yee daggate lépp. lépp ko am naa mbuum naa nii. di gis may sol ko. dëkk bu mu dem ñu daa ko fa royalu bëy ak xar. bu dem na fa ne masta sara. Allahu akbar. ca ndongo la. nit ñi yuuxu. ñu Alsaan dof na. kii nga xaar di comme lu ñu daal topp ci moom. di rey bëy ak xar lu ñu di ko def. te muy gàddu mbuus nii di yelwaan. kii dañuy yuuxu rek. bu dajale ba saako bi fees. mu yóbbu. di ko def ba nga xale dénk ko sëñ bi nekkoon nag léegi damaa bëgg Alsaan nga bàyyi loolu. te dem toogal ma ca kër ga. te dama déglu. saa boo déggee sama ndigal rek nga jóg. est-ce que. bàyyi na ko kon nag naa def noonu man de loo ma sant loola laay def. loolee nag ci la nekk. ba yàlla dogal lii. man mi loolee ba muy dem itam. noonu na ma Moodu ma ne ko fekk mu ne ma. nii ma yàlla def. xam naa fi jóg nga ñu nekk seen caay-caay lu la ngeen di ko def. waaye man de mosuma li ma laa def yaa ngi ni magu jëmb léegi gis nga ko. ma ne ko loolu kay bàyyi. yaakaar naa ni loolu moom du ma la am. parce que. saa bu jógee jëm ci sëñ bi. booba ay façon yi yor. parce que yoo xam ne dañuy dañal ba dugal ko ci néeg. parce que. mënoon nga war nag. waaw. dañal ba dugal ko ci néeg bi la ñuy def. bu yàlla dogalee loolu. ma daal di ne buy dem nag day foti tàngal yooyu ñu daal di ubbi. foti yooyu tàngal ñu daal ko ubbi. da ci yor lu bari. waaw di ubbi. di ko sànni ni gone yi di njëkkante. est-ce que. bi yàlla dogalee loolu mu daal di ne léegi kat parce que bii nga xaar den ko moom la sëñ bi war saa bu sëñ Bayra Jaar waree fas yi. saa bu ñëwee ba ci kër Baay. di def parce que da ko xamoon nu mu koy def loolu mu dee nërëm. raam. man lañ daal sax dama ko xamoon. yàlla dogal nag ma ne man de man ni nii li ñuy def jaaxal na ma. waaye dinaa ko def de. naka Bayra Jaar ne cëpp dugg ci néeg Baay. ma daal ne ñoom ko sosé war ko. bi ma ko waree. daal di koy dóor sefa ci sax dañ koy feqalaat. mu daal ne bërit bi mu ne bërit rek ma jaf na laat bi. mu ànd ak man ba ne gaa nga jaaxaal. bi ma jaaxaalee. sëñ Bayra Jaar mi ngi ci néeg bi taxaw toog. waaw. bu mu toogee. ci néeg bi. daal di yuuxoo. ay deela. li nga xam ne yàlla dogal na ma daal di jóg. moom moo jéem nañu ci fas yi
mënuñu ko yëkkati parce que moom mënuñu ci dara waaw moom mënuñu ci dara man daal di waaye yàlla daal di gën ne ko ah wax ne ko rek bu mu ne bëri ma jóg daw di daw damaa daw ba pare booba ma daw del si booba ni nguur si laa toll daw ñëw yi ñu ne dara météo bàyyi jàll ne ba mu ne ba mu àggee suuf booba la rogi dem allah akbar maa ko téye ñoo ko téye li tax ma téye ko nag man dama bëgg say wax lañ ndax daa am koo xarit ci dama ko booleeg moom te bëgguma su boobaa lii may wax teddi ko te kooku ñëwagul allah akbar kon nag loolu bëgg moom mu dee ci diggante bi la ilaha illallah wallahi nii la ma def ci yow kon nag xanaa man sant laa war a def dëgg la baax laa war a sant dëgg la wóor yoone mën naa fa jaare dee ngër na lu ne mën naa ko faale ngër na ndax googul waxoor bu rëy ku ko def mu jégle da nga yàlla daa ca taxaw dëgg la te nii la taxaw ci man ne bu rogi ne yone lekk ne dama ko leen daneen rëpp te yow ni nappee janax ne loolu la ko def ci waaw yenu na maanaam ndax ginnaaw moom dafa waxoon ne dalay boole koo xamante ne ba mu lay booleeg moom loolu ak seegut ba mu koy wax loolu ak seegut mu agsi kooka mu la boole woon wax ngay dégg mu xamal la ne kii mooy rijaal nga dem ba xam ne kii mooy rijaal ah moom it ngeen dem ba àllu kaañ mu xamal la ne moom Sëñ Amdi am na koo xam ne mooy àggaleb liggéeyam ñu dema dem ba kooko toog dikk woola def naa Sëñ Amdi daan def di ànd ak yow di dem ak dikk man mi mat naa ci seere kon mel na ne teg ma ba bàyyi tego ba ko tegal bàyyi waaw noonu la ma def de ab taalibe bi la waaye nam defal bàyyi la ma def dëgg la waaw te maa def taalibe dëgg la boo gisee may toog suba fii samay bu laalee tegee man laa bi fii kër bi ma ñëw toog wetam baa ko daal nekk yàgg na li ma ko defee mooy lii wolof di léew rek man sàmm dong laa soo mënul dara it am na loo xam ne dégg ko boo amee ne bëgg yëg ci lal bi nga di ko baax dëgg la loolu laa fa nekk te xam ne lu mu ma waaye maa nga sax waaye ba may man di def góor ñëpp maa ci man wér na léegi nag sant naa Cheikh rek yàlla alhamdulilah am na fu ma teg am naa fu ma ko teg yaakaaruma kan yàlla ci moom ji li ma ko yaakaaree moom lañ ma ko wax ma gis ko mu won ma ko ma gis waaw loolu yi nag ku mu doyut dara doy la jërëjëf kon nag nga defal nu ñaan rek waaw loolu kay moom mooy ñaan bi nag mooy ñun ñi nga xam ne nooy taalibe Sëñ Amdi xaw ma li taalibe sëñ bi tàmbalee ci ba Cheikh Tidiane ñi nga xam ne ko mooy Tidiane te am lu ma xamalan ci moom bu jar mosuma ko laaj Cheikh Tidiane mii de mosuma ko laaj mosuma ko waxit ndax damaa xam fu mu jëm ndax lu mu mën a doon su yokkul ma ngay wàññi keroog ñi yëbbuloo xale lu la ñu di ko wax mu ne man de bàyyi mu man di dama jaaxal ma ne ko bërëb sa tar da jaaxal ndax léegi lii ñuy def ne dañu ko yóbbu gerte ah man bu ma fekkoon fii la ñu koy def yéen taalibe yi Ablaye Kane ne ñi bëgg a toj kër gi dañ ko di ubbunti yeekal di ko fi dañ ñu jëm may del fii ma toog maa dugg fi yëpp may jëm Ablaye Sarr ñu toog bi ñu toogee ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Ndakaaru di ñëw xam muy ñoo dem gerte ndax tey ñu woto yi de tuut foofu ñu ñëw fii fi kër gi fi la ñu yem buñ ñëwee
man laal sama malaan fi la ñuy def njaal séeroom jaal bu ñuy jaal di jaal ba nga xay ne ko bu daal waxtu bi daal jot na ndaw ne dëgg jóge gerte ak wata ñu mara jaal nee na nga daal di ñëw su ngeen demee ne bàyyi mudd na ñëw ak am kooku moom ñu daal di ñëw ma ne lii xamari jaal ko wax xamari jaal waxu ko waaye man la lii man daal yaakaaruma ne moo ko jaay wax ko xam kon nag moom dinaa ndigal dikk ne na dem man may di ayca ban demee day seex de moo man maa yeble ma tabe maa la woolu ndax boo fekkee ne yaa nga foofee kenn du ñëw fii dëgg la waaw toll nga ci sëñ bi noo xam ne moom nit ñooñee nag dañ ma daan wax bu fekkoon ne sëñ am di bàyyiwut boobu ba ci yow la ñuy jébbal ndax moom la ñu xam ak yow ma ne leen loolu nag li nga xam ne yàlla dogal nag mooy yàlla def na lii doom bi li ma bëgg lépp def na ko waaw alhamdulilah rabbi jërëjëf Sarr li ma ci bëgg def na ko jërëjëf mu doonoon Baye Modou Sarr di taalibe boo xamante ne bu mag la ci yoon wi jamonoy sëñ Rijaal ba léegi ñu ñëwoon fii Baol TV ak rajo bi nga xam ne mooy Baol Média doon fi def aw waxtaan ngir waajale ko màggaluk sëñ Amdi Seck Rijaal 2014 ñu fekk fi njaboot gi yëpp sëñ Amdi Sarr di ab taawam ak ñi nga xamante ne taawam bu góor ak ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi ci des soxna Fat Ñang nga xamante ne mooy soxnaam xise yooyu mu doon wax dégg ngeen ko ci soxna Fat Ñang mi la ko doon wax moom Baye Fall sax lañ koy dàkkante takk ndigam yàlla na yàlla def jàmm mu gunge njaboot gi ba ca kanam ak kanam ak kanam kon ki leen ko doon jëlal mooy ndongo lu ñuy wax Baye Cheikh Gaye Rijaal fii ci kër Baye Modou Sarr ba beneen yoon jërëjëf